salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien fukki néew ak juróom-ñett 18 morts la ñu génnee ci géej Wakaam gi démb ñetti rescapé maanaam ñetti ñu rëcc ak ñu réer ñu xamut lim bi nu mu toll. Antoine Diome daal ne gaal gaa ngi bàyyi ko fii Caaroy ñi ci bokk ñëpp dinañ leen traqué dinañ leen teg ci yoon wallahi Bougane Gueye Dany ne ca Tonet daal na ko réew mu am lépp ay ndawam attan koo génn uti leneen lu ñu amul fi ñu dëkk. lii ko jaaxal 55 jours la ñu tey Ousmane Sonko barricade ko këram démb la ñu yëkkati barrière ya Ousmane Sonko ne loolu c'est un non événement. Assome Diatta Binta Babacar Ngom Mimi Touré ak Aïda Mbodj ñeenti borom musóor yu rafet yi ku ci nekk nee nga candidat nga te bëgg ngaa jiite Sénégal. Amadou Ba 73 milliards ak lu topp la defagum Ndakaaru ngir jag-jagalaat inondation ba tàmbali na Kër Massar Boy Djiné penam jeex na waaye ba tey mu ngi ci kaso bi jaa ngeen jëf. salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien fukki néew ak juróom-ñett 18 morts la ñu génnee ci géej Wakaam gi démb ñetti rescapé maanaam ñetti ñu rëcc ak ñu réer ñu xamut lim bi nu mu toll. Antoine Diome daal ne gaal gaa ngi bàyyi ko fii Caaroy ñi ci bokk ñëpp dinañ leen traqué dinañ leen teg ci yoon wallahi Bougane Gueye Dany ne ca Tonet daal na ko réew mu am lépp ay ndawam attan koo génn uti leneen lu ñu amul fi ñu dëkk. lii ko jaaxal 55 jours la ñu tey Ousmane Sonko barricade ko këram démb la ñu yëkkati barrière ya Ousmane Sonko ne loolu c'est un non événement. Assome Diatta Binta Babacar Ngom Mimi Touré ak Aïda Mbodj ñeenti borom musóor yu rafet yi ku ci nekk nee nga candidat nga te bëgg ngaa jiite Sénégal. Amadou Ba 73 milliards ak lu topp la defagum Ndakaaru ngir jag-jagalaat inondation ba tàmbali na Kër Massar Boy Djiné penam jeex na waaye ba tey mu ngi ci kaso bi jaa ngeen jëf.